dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal kolos notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen man ko am. ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf. mbokk jullit yi ginnaaw loolu tomb bi ñuy waxtaane tey dañ koy tënk ci jikkoy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di tomb bu yaatu waaye dinañ ci tënk suñ kem kàttan ngeen ci mën a andi tam xaj ci ñu andi ko ndax màggal gi doon màggal guddeem koo gi war nañ cee jële ay bind bokk na ci bind yooyu yam ca war a jële nag mooy ñu jàngat ay jikkoom ci ay jëfam ak i waxam ak ni mu daan jëflante nit ñi ndax sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ak ñun mboolem ñun xeet Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom mi ngi wax ak ñun ci alquran ak di ñu woo ak di ñu xemmem loo ci suratul ahzab aya 21 wax ne am ngeen royukaay bu rafet ci yonente bi yàlla bii di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi nga xam ne nag ñooy jële ci yonente bi royuwaay bu rafet mooy ñi nga xam ne dañoo wóolu ne mooy ñi nga xam ne dañoo wóolu seen borom wóolu ne itam bis penc dina ñëw tey fàttaliku yàlla lu bare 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 loolu ci suratul ahzab la ko wax aaya 21 kon mbokki jullit yi jaamu yàlla yi nañu roy ak di gindiku ci sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem ay biram rawatina nag ay jikkoom ak tegginam yi nga xam ne yu yëkkatiku la yu kawe la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doonoon borom jikko ju mag borom jikko ju kawe borom jikko ju tedd doonoon boromi teggin yu teey te mag doonoon koo xam ne jikkoom ju rafet jooji ak tegginam yu rafet yooyu amul kenn ku ko ci nuru amu ci morom te itam sunu borom subhanahu wa taala seedeel na ko ci njëlbeenu suuratul qalam tagg ko ci jikko joo xam ne ju kawe la ju màgg la ju rafet la muy aaya 4 ñeenteelu aaya ci suuratul qalam mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim loolu nag fala aw tagg mën a yem moo tax amul kenn ku mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tagg ba feeñ ngir sunu borom yi nga xam ne moo ko tagg ci ngën jaakawee tagg góor yi ci alquranul karim kon lawaykat ko waxoon rek ne idallahu asna billadi huwa adbuhu alayka fama miqdaaru ma tamdahu wara moo tax aaya boobu nga xam ne ci la ko sunu borom tagg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jagleel na ko xasiida boppam boo xam ne dafa ko tënk ci arafi aaya bi ak sadda sax bàyyiwu ko ci xasiida ko yi di xasiida muqaddamatul amdaa ñu miin ko lool ci xasiida jàmm yi ca biir xasiida googu yi nga xam ne fukki bayit la xasiida googu yi nga xam ne fukki buntu la ko ak ñaar nga xam ne day dëppoo fukki xaraf yi ak ñaar yooyu yi nga xam ne moom la aaya bi làmboo ci biir xasida googu yi man koy wax ne wana kullu di ilmin wa sa'yin wa rutbatin an il mustafa fi xulqihi l aajis l urbi nee na képp koo xam ne borom xam-xam la tey borom jëf di borom daraja lottu na ci jikko yi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dafa làq ak kawe jikkoom ju rafet jooju yi booleen ñi nga xam ne jamonante woon naan ñoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan toog ak ñoom daan jaxasoog ñoom seedeel nañ ko muy ay saxaabaam boo demee ci xadis da nga fekk xadis boo xam ne al-Barra ibnu Azib ak Anas radiyallahu anhu ñooy seede ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gënoon a rafet jikko ci nit ñi kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahsana annaasi xuluqan moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ko ca Jazbul Quluub ne wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura wa lam yura fi shiyami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a mag ci mbindeef yi ci bind waaye mooy ki gën a mag ci mbindeef yi ci jikko ku mel ni moom musta feeñ dafa feeñ wal mithlu qattu lam yura wa lam yura fi shiyami bokk na ci jikkoom yu tedd yooyu yi nga xam ne lépp alquran la ndax wér nañu jële ci Sa'd ibnu Hisham rahimahullah mu wax ne laaj naa soxna Aïcha radiyallahu anha doonoon
jikko ju baax yëpp jikko ju rafet joo xam ne alquran mi ngi koy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko jooju ñaawoon na ci moom waaye bépp jikko ju ñaaw boo xam ne alquran mi ngi koy moytuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku sori woon jikko jooju yi nag bokk na ci jikkoom yooyu nag ak dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu seet su la gis ku dëggoo ni moom mu seet su la gis ku dëggoo ni moom loolu itam bu ñu ko wax bi maanaam di leen ci indi yu bare waaye doy na sëkk rek seedeel gi nga xam ne yéen yi seedeel nañ ko ak dëggam ne ko yow day xam nañ sa dëgg moo tax weddiwul la waaye li nga indi lañ weddi moo tax alquran nekk li ko ne fa innahum laa yukdibuunaka walakinna az-zaalimina bi ayati llahi yajhaduun ba tey itam bokk na ci ay jikkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóolute mooy ñi gënoon a màgg kóolute ci mboolem nit ñi ba ay noonam sax dañ koo tudde woon ku wóor gi al amin loolu jiitu na lu ko di doonoon ku mën a toroxlu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëppoon ak toroxlu ci mboolem nit ñi li ñuy tudde ak rëy moo ko gënoon a sori ñëpp ba sax ni nga xamee nag leen koy defaree góor yi bu góor dugg see ci barab ñu jug taxaw ngir war maas ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bañ ku ko defal loolu ngir lan toroxlu am na sax bis benn waay woowee ko yow ngeen ji bindee fii ba yaa xayral bariyati moom la ko waa ji woowe woon waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tontu ne ko daaka Ibrahim hadis boobu Muslim nekk na ko ne ko da daan wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ak jaam la dee leen wax jaam yàlla ak ndawul yàlla wa kaana yaqulu fa innama abdun fa qulu abdullahi wa rasuluhu loolu itam al-Bukhari nekk na ko ba tey itam bokkoon na ci jikkoom yi tedd yooyu yërmaande ak ñeewantu boo xam ne da koo ëmbaloon boole nit ñi moo xam góor la wala jigéen la ndaw la wala mag mooy ci gënoon a am ak ñeewantu ci nit ñi rawatina ci nit ñi moo tax sunu borom tàggee ko ci alquran wa kaana bil muminina wala bil muminina raufur rahim ca laqad jaakum wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak dundam musta doon kenn ci lu dul xare loolu soxna Aïsa radiyallahu anha nekk na ko maa daraba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qattun maa daraba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shay'an qattu bi yadihi wala imra'atan wala xaadima illa an yujahida fi sabilillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta doon dara sax la wax nga xam ne dañoo jëlee nit waaye bàyyi ma sax musu koo dóor musu dóor jigéen musu dóor ab surgaam musu dóor dara ci lu dul xare ab xare rek daal ci ko daan gisee ci lenn ci xare yi mu jël gànnaayam wala muy jëfandikoo loxoom ci biir cibtaan yooyu nga xam ne suñu borom defaloon na ko ci di dóor waaye ci lu dul xare moom daawoo gis muy dóor mu ngi dóor dara wala muy dóor lenn Mustafa yi boppam itam da daan jéggale daan baale mën ko masaana tànn loo ñaari mbir da daan seet ba te gën a jàppani bu fekkee ne du bàkkaar mu tànn doonoon koo xam ne ku woyof ab xol la doonoon ku am ak ñeewantu ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak ronam loolu nag mënut a ñàkk ci moom ndax suñu borom da koo wax ne ko yónniwul la lu dul ngay yërmande ci mbooleem mbindeef wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin doonoon ku fonk ñaari waajuram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doon ne bu dee waajuram bu góor fekkante ak moom jamono waajuram bu jigéen itam ay at yu néew da fekkante ak moom ci jamono waaye fonk bu ñu leen fonkoon tax na am na bis bu siyaare ci barabu waajuram bu jigéen Aminatu wax nañ ne keroog ba mu yeggee ca barab bi ba sukk dafa jooy yoo xam ne mujj na mbooleem ñu ko waroon ñu di jooy ànd ak moom bi nga xamee ne laaj nan ko lan moo war a jooy mu ne damaa laaj sama borom ndigal ci jéggul sama yaay bii jox ma ci ndigal waaye ma laaj ko ndigal ci siyaare ji barabam bii mu jox ma ci ndigal loolu Muslim moo ko nekk ista'zantu rabbi fi an astaghfira laha falam yu'dhan li wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa adina li rawahu Muslim noonu la amee woon ak ñaawtu itam ci booleem ay doomam ak i sëtam ak li ñuy doon sangu jindee fi ak li ñuy doon ab yonante dafa bokkoon ak njabootam ba yeggoon na ci sëtam yi lenn ci sëtam yi ku mel ni Hasan wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko leewu teg ko ci ay pakkam naan ko inni uhibbuhu naan suñu borom allahumma inni uhibbuhu fa ahibbaka yow sama borom sama sët bii de man dama ko bëgg yàlla na ko bëgg yow sama borom loolu xadis la boo xam ne dëppoo nañ ci ba tey tam am na sëtam bu ñuy wax Umaama
doomam doomi Zeynab di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom ji jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jur waaye waajur bu jigéen ñi ngi wàcc liggéey ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi bi mu wàccee liggéey moom maama moom ñi dañ koo jox maamam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bëggoon ko lool ba wax nañ ne léeg-léeg daana génn ci sahaaba yi ñëw ci biir jàkk ji indaale sa doom boobu yi gàtt ko ci aw ci caay mbaggam di jullee ko nga xam ne day kàmbar yor ko nii ci ay mbaggam leewu ko bu demee ba yor ko teg ko ci suuf ngir bañ mu daal bu dul ko ne ba jóge ci sujjóot bi biiru gàtt jëlaat allahu akbar xoolal boobu ñeewantu xoolal boobu yërmaande noonu la amee woon kersa itam mooy ci gënoon a am kersa ci mboolem nit ñi moo tax Sëñ Tuuba tàggee na ko ay yooni yoon boo demee ci muxaddamatul amda nabihun adibun du xayaatin muhaddabun nadirun liman bil kufri wa shirki mu'alim kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ci ëppoon kersa ci nit ñi doonoon koo xam ne ku xeelu la doonoon koo xam ne ku am ay teggit la doonoon koo xam ne ku bëri kersa la doonoon ku ñu sellal doonoon koo xam ne ku daan bugg ñi nga xam ne dañuy feeñal ak kéefar ak bokkaale ni ko Sëñ Tuubaa ci bay boobu tudd leen Jarir ibnu Abdullah nekk li na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musumaa gis sa muut loolu Jarir nekk li nee na yonent bi musumaa gis sa muut nga xam ne foo ko mas a gisee bañ bëggee njëkk a seen ak taxaw ba doonoon koo xam ne ku matal kóllëre la doonoon ku mën a jokkaan bokk mooy ki gënoon a mën a matal kóllëre ci nit ñi mooy ki gënoon a mën a jokkaan bokk ci nit ñi daan seeti miskiin yi daan toog ak way ñàkk yi daan wuy ji woote yi nga xam ne sax ay jàmm kon loolu yi moo doonoon ci koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na day xóot day yaatu loo xam ne mu ne su ko jeexal waaye noonu la ci soññee ma daanaka gi rek benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day soññee ci jikko ju rafet daal di wax ne amul dara lu gën a diis ci balance jullit bi ëllëg yawmal qiyaama jikko ju rafet nee na jikko ju rafet mooy li nga xam ne mooy gën a diis ci mboolem loo xam ne dinañ ko teg ci balance jullit bi ëllëg yawmal qiyaama kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax noonu la ko daan ñaan itam ni ma ko waxee léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan boromam ne ko yow sama borom yaa rafetal sama bind waaye ni nga rafetale sama bind maa ngi lay ñaan nga rafetale ko noonu sama jikko kon yàlla gindi ci jikko ju rafet ndax amul kenn ku mën a gindee ci jikko ju rafet pour mag suñu borom yàlla nañu wëlbati ci jikko yi ñaaw yi ndax amul kenn koo xam ne mën naa wëlbati nit ci jikko ji ñaaw pour mag suñu borom subhanahu wa taala allahumma inna na'udhu bika min ash-shiqaqi wan nifaqi wa su'i al-akhlaq yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril